asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi rajo yéen ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mais sunu kilifa di kilifa ak yoon bi yëpp di kilifa di borom dëkk bi waaye def ci dëkk bi moo ngi koy defal te liggéey bi ñu doon def ba si fii tey te liggéey boo ko ñor lool bu fa ay kilifaam nekkee moom moo daan jiite nettoiement dëkk bi moo daan jiite lu jëm ci luy seetal dëkk bi. ndigal loolu mi ngi jóge woon ci sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moo xam ko ne ko dama bëgg ñuy seetal dëkk bi balaa ñu booru sëriñ Touba gee ñëw balaa gani sëriñ Touba ñëw ñu seetal dëkkub sëriñ Touba bi loolu amee sëriñ ñu taxawal comité bi nga xam ne mooy saytu mbiru màggal gi te sëriñ Bassirou Abdou Khadir di jëwriñ ji ñu tegaat liggéey bi lépp lu ci loxoom ci lañ ma féetalee man luy nettoiement luy affaire assainissement luy tax luy yombalal ñi siyaare ci magal gi seen dem ak seen dikk luy yombal kilifa yi seen nekkuwaay ci dëkk yi kër yi lépp ñu dénk ma ko te parce que Cheikh Abdou Khadir li may wax toujours mooy naa koy wax ñëpp te naay njëkk xalifa général Baye Fall at mu njët noonu laa koy defee ma wax ko ñëpp wax ko xalifa général Baye Fall mbokk murid yëpp daje fi ñu seetal dëkk bi di ko defar di préparé ngir waajal bés bu màgg bii nu jëm wàccaay yooyu nag bi ci nekkee lu mat ñaari at ñetti at ci la président Abdoulaye Sylla yéege liggéey bi ak ni mu toll ak importance bi mu am daal di ci am yéene ak taxawaay bu rafet boo xam ne yéene jooju ak taxawaay mboobu mu andi suñu jataay bii tey yéene ji ak taxawaay bi biñ njëkkee ñëw yaakaar naa ne war naa fukki at yi war naa topp de alpha dina gën a leeral ñu ma fekkoon ci saax ne ma dafa am gën ñu lay seet xama nu mu demee ma génn keroog ma ngi leen recevoir kër googu ñuy wax ma njaay jong la na bokk toog ñu wax li Abdoulaye Sylla la wax ak yéene ji ak lépp ñu maan ak ñoom ñu wëgg Cheikh Bass xamal ma ne ma yëgoon naa ko waaye maa leen yebal ci yow àndal ak ñoom liggéey bi ma wax leen niñ ko bëggee wax leen dëkk bi ni mu toll wax leen liggéey bi importance bi ci nekk ñu defee ko noonu nañ ko waxee woon lañ man lépp ñu def ko liggéey bi doxinu rafet ñu ko defee man ñaareet wala ñett la sama jarbaat bii di sama xarit di Assane Sylla di rek président Abdoulaye dénk ko société bi muy directeur bi bi mu ñëwee nag mu yokk ko lool yàkkali ko lool gën koo defar lool ndax Pastef foofu ci dëkk bi ak yéene xam gi mu xam yéene ji président Abdoulaye am ci dëkk bi waaye nag moom itam nu si xar suñu wàllu bopp muy sama jarbaat di sama xarit tax liggéey bi mu yokk ko lool liggéey bi nag ma di leen xamal ne biñ ko tàmbalee ba léegi président Abdoulaye jubee li muy wax waa Ecotra mooy nañ arrêté opération yëpp nañ arrêté liggéey bépp matériel bépp dem Touba noonu lañ koy defee buñ ñëwee ci man lañ dañuy ñëw balaa dañoo tàmbali dañu fay ñëw ñaari yoon ñetti yoon seet si fan la ñuy nan la ñuy liggéeyee seet si li gën a taxaw seet si barab yi fi ñuy wa gaare seet si liggéey bi lépp bu ñëwee li ñu may wax mooy président Abdoulaye dafa wax ne nañ ñëw bu ñëwee ñu déglu la na ci say loxo loolu ñu wax ñu def ko te man itam amul lu may wax lu weesu li sëriñ bi wax li sëriñ bi wax laa leen di wax mooy nan defar dëkk bi balaa gën a sëriñ Tuubaa yi ñëw defar gi nag ni mu gën a baaxee lañ koy defee ñoom waaye ko tara ndax dëkk bi du ñu fi dëkk bokk ak waa dëkk bi bokk ci waa dëkk bi di dem fépp di dem ci kër yëpp di jaar ci mbedd yi ñun ñooy xam li mu gën a soxla ñu nekk ci biir loolu Touba Ca Kanam ñu ngi ci wet gi sëriñ Abibu Mbakke ne ca bopp ba ak waa Touba Ca Kanam ñëpp di samay xarit di samay àndandoo noo ànd di liggéey dëkk bi waa gouvernement bi itam di jaar ci loxo maire yi dana ànd ak OFOR ak ñi ñu war a àndal ñëpp la ñuy man lépp ñu ngi koy def li muy wax nag toujours mooy mbirum Sëriñ Tuubaa mooy yaatu yaatu koo xam ne
kenn rek mënu koo def benn loxo mënu koo ngàmb ndax mbirum sunu borom la mbirum sunu borom nag ñëpp dañ ci jàpp lu waay man defe ko loolu mooy tax mu mën a dox Sëñ Tuubaa daal liggéeyal boromam ba boromam may ko may yu rëy yoo xam ne dafa yaatu lool sunu borom moo ko may moo tax mbiram ñëpp xaj ci ñëpp bokk li nga xamee ne bi muy liggéey bi moom rek àndoon te léegi bi mu ñëwee njariñ li ñëpp ko bokk te njariñ li moom Sëñ Tuubaa li mu waxal boppam mooy njariñ li ñu ciy gis fi mu ne mi ngi mel ne ndab loo duy ba fees nga sotti ca mu tuuru ci wet gi kon li tuuru ci wet gi rek la ñuy gis waaye njariñ dëgg-dëgg ëllëg moo ko tax a jóg ëllëg mooy fan mooy bu bàyyi ko ci àdduna si dem ci àllaaxira bi nga xam ne du jeex mukk bi ñu fa jógee mukk Sëñ Tuubaa nee na foofu la njariñoo liggéeyam te amee njariñ bu boobaa nag ku ko liggéeyal fii da nga gis sa wàll ci njariñ sa wàll ci njariñ li foofa nga ànd ak moom di doo tàggu moom mukk kon liggéeyal ko fi am solo liggéey bi nag li ma koy waxee rek président Ablaye def na wàllam ba mu jeex directeur Assane def na wàllam ba mu jeex waaye mboolem personne Ecotra ak ba ci yéen journalistes yi ñu fi tey kenn ku ne def nga ci la nga mën ndax personnel bi ñu ngi nii yàgg naa ko wax bis buñ tàmbalee liggéey bi ba ñu leen di wax ne nii la ko suñ bëggoon wàcc ngeen amuñu waxtu amuñu heure amuñu guddi amuñu bëccëg waxtu bu ma soxlaa danaa ko wax Abdoulahat wax ko kilifa yi ingénieur ñoom ñëpp ñu ngi fi Abdoulahat a ngi fi Karim moom mi ngi fi Arona mi ngi fi ba ci seen mbokk yi nga xam ne ay étranger la ñu ngi fi ñun ñëpp li ñuy wax mooy bu ñu wàccee dañuy ñëw ma wax leen fan la ñu war a xëy ak naka liggéey bi demee bisu set dañ may woo ne ma dañoo demoon ci ñiy sëkk suuf si ñu di leen wax waaye dañu ne nañ déglu sëñ Seex dem leen ci sëñ Seex ba mu ñu wax rek loolu la ñuy def te loolu moom lañ leen digal moom leen directeur Assane digal moom leen président Abdoulaye digal kon nag dama leen di sant ñoom ñëpp biir personnel bi yëpp la sant te tàmbale ko ci kilifa yi muy ingénieurs yi muy Abdoulahat mi dox sama liggéey ñoom muy ñëpp muy jawriñ ji di Sëriñ Alpha moom itam mu beral ko cantam noonu laay sante yéen waa presse bi yëpp ndax def tam jëf lu mu rëy rëy ñu xam ko dana tax ku ci bëgg a jàpp mën caa jàpp dana tax ñu xam fi ñu tàmbalee ak fi ñu yem ak fi ñuy tàmbalee bu ëllëgee te loolu presse bi moo ñu ko mën a dimbale kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp kon daal nañu xam ne Ecotra ak cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem te cant gi nag mi ngi ko xam mi ngi jóge ci Sëñ Muntaxa ci Cheikh Bass Abdou Khadre may seen kaddu di seen ndaw war ko jot ñëpp dégg ko sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ndax at mu nekk ñu def loo xam ne loolu la rek doyoon na jëf ndax mbedd mi ñu tax nekk mbedd central la moo xam ne mi ngi jóge kër Sëñ Sidi Moxtaar jëm kër Daaru Minam kër Sëñ Muntaxa mbedd bi moo ko boole te moo dox diggante Madiyana ak Sam dox diggante Madiyana ak Jantu Mawa fa ba ngay am dem àgg ci te li jóge ba mbedd mi mboolem lu jógee ci côté Ndar Louga Kébémer bu ñu ñenn yëpp wàttiwaan foofu la ñuy jaare ci bu ñu duggee ci dëkk bi bu xatee bu ñu jógee Daaru Musti bu ñu dugg si rek foofu la ñuy jaar ci suuf ci mbedd bi ni ñu toog la ñuy jaar te menn mbedd ci mbedd yi la ak yeneen mbedd yi nga xam ne ak central la ñu daan day am importance ci dëkk bi moom itam dem nañ fa liggéey bi ba liggéeyal Sëñ Muntaxa ci université bi daaw jéeg lañ ko terrassel mooy li wër jumaa ja di li wër poste santé bi ren jii ña nga fa dee ko terrassé bu fi jógee dana ko seeti kër Sëñ Tuubaa gi nekk daal mën naan ay gan ñi war fa dal da ña nga fay terrassé bu fi jógee dana fa def seeti ko ak dëkk bi yëpp nag amuñu fu ñuy yem dañuy liggéey bu ñu egsee dañu mën naan ñun ñoo ngi ci seen loxo dala digal ba màggal gi téye ñu ba mënatuñoo liggéey ngir màggal gi waaye bu dul loolu amuñu heure amuñu wax fu ñu yem kon nag ma di ko xamal ñëpp ne Ecotra bu ñëpp defoon na ñoom kon léegi dëkk bi yomb jàll ba léegi rek directeur Assane mi ngi may wax ay yéene yu président Abdoulaye am ak xalaat yu am solo yoo xam ne li muy ñaan mooy ñu dem di gën a jëm kanam di gën a man kattan gi di yokku bañ mën koo def waaye buñ ci àggee danañ xam ne dëkk bi ku ne am na ci wàll xam ne caaxaan defu ko waaye président Abdoulaye yéeneem rëy na lool nañ fekkee ñi ci des président Macky Sall mooy jiitu wax gouvernement bi nañ ñëw lañ man lépp ñu ngi koy def maire yi Touba mi ngi ñëw lépp mi ngi koy def Touba ci kanam mi ngi ñëw lépp man lépp mi ngi koy def day waaye mbirum Sëñ Touba mel noonu dëkk bi mel noonu dëkk bi bu ñu seetee téeméer
dëkk bu ci toll nii te boo ko jàmm jaar bala nga ko génn man 15 kilomètres loolu caaxaan defu ma mel ne boo jógee Mbàkke jëm Daara Mossi boo ko duggee dëkk bi bala nga koy génn da nga dox lu ma 30 kilomètres boo jógee yoonu Daara jëm yoonu Touba Fall bala ngeen dëkk bi dox 30 kilomètres parce que jumaa ji ak bu nekk fa mu yem man na 15 kilomètres kon loolu xam nañ ni mbirum suñu borom la mbirum suñu borom nag doomu aadama bi yéenam lay am ak jëfe kattanam yàlla àggaleel ko yéenam waaye mën nañoo rafet njort ci ne yàlla dana àgg lépp ci may yi may Sëriñ Tuuba amul fa yem lépp dana àgg kon képp ku ci jàpp mën ngaa rafet njort ci xam ne Sëriñ Tuuba moo lay fay fii ñu nekk moo lay fay boo liggéey kon man mi leen fi nekkal nag kilifa yi nekk fi Sëriñ Muntaxa nekk fi Cheikh Bass maa ngi leen di sant seen tur di leen gërëm di ñaan rek yàlla rek Ecotra jëm kanam président Ablaye dund gudd fan kattanam yokk ba lim ci yéene ci Touba yéene ko ci entreprise bi lépp man ko directeur Assane mii maa ngi koy ñaanal loolu mu gudd fan wér manam yokk maa ngi koy ñaanal Alpha mii maa ngi koy ñaanal Abdoulaye di ko yónni mu jàllaleel ma ko ci Karimu ñoom ak waa personnel bi yëpp ñu ñëpp sant naa leen gërëm leen yéen waa presse bi sant naa leen gërëm leen maa ngi ñaanal ñëpp yokk ak mucc ak jàmm ak barkeel ba kenn ku ne lañ ne ci sa kanam nga bëgg ko yàlla dimbali defal loo ko na nga ko bëggee la nga ragal lépp yàlla tegal la ak moom kon maa ngi wax gàllankoor fi taw déwén liggéey yokk liggéey bi ñu dem ba liggéey bi àgg fu ñu ko bëgg a àggale jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Alpha Samb di ingénieur polytechnicien nekk directeur technique bu Ecotra at mu jot le président Ablaye Sylla yónni ma ci njaboot gi bu waxtu yi jotee pour que li nga xamante ne moom la ñu sant ñu wax ko sëriñ bi ren 2023 nekk juróom-ñaareelu édition Ecotra ak le président Ablaye Sylla di def saa yu màggal jotee le premier safar mu ne activité boo xamante ni bi Ecotra doon na ko def na ko aj matériel bu mu am ak personnel bu mu am nañu jël ñëpp lépp ñu yóbbu ko Touba teg ko ci loxo sëñ bi moo xam nu mu ko bëgg a jëfandikoo mu jëfandikoo loolu ba màggal gi bu ñëwee mu mën a nekk ci condition yi nga xamante ne moo gënal sëriñ noonu mu ko daan defee at yi passé noonu la amee taxawaay bi ren ba tax na bi ñu jubee premier safar Ablaye yónni ñu fi le président ne dem leen ngeen wax ak sëriñ bi mu wax leen lan la gën a bëgg ci liggéey bi ngeen taxawee noonu jox ñu ndigal na chantier yi ngeen amoon yëpp ni ngeen ko aj ni ngeen ko daan defee suñu matériel yëpp na ngeen ko yóbbu Touba suñu ingénieurs yi suñu techniciens yi suñu conducteurs yi bu kenn des na ñëpp ñëw Touba nekk leen ci waawu sëñ bi lu mu leen digal ngeen def ko président Abdoulaye Sylla yónnee na lu ma téeméeri nit 100 personnes yu jógee suñu bureau yi ñëw fii Touba président Abdoulaye Sylla yónnee na diggante ay engins ay camions ak lu ko xeetoo lu mat juróom benn fukk ak juróom équipement le président Abdoulaye Sylla yónnee na fi ñeenti pompe hydraulique yoo xamante ne bu ci nekk am na débit 150 mètres cube heure yónnee nañ fi benn hydrocureur boo xamante ne bi dafa autonome tout terrain bu am mband boo xamante ne bi dana jël 30 000 litres président Abdoulaye Sylla nee na loolu doyul mu jënd équipement yoo xamante ne dañ koy utiliser ci nettoyage lu mat juróomi téeméeri brouette ak junni pelle ak junni pioche teg ko ci loxo sëñ bi nee na moom bu sañoon lépp lu Touba yittewoo kattanam may ko lépp moo koy def nañu nag yéen ñi nga xamante ni yéen laa yebal bu ngeen demee bu leen bëccëgal bu leen guddeel nekk leen ci waawu sëriñ bi lu mu leen sant
waxtu mu leen ko sant li ngeen ci mën na ngeen ko def li ngeen ci mënoon na ngeen ko jéem. ba ñu ñëwee ba léegi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ŋànk entreprise bi ñëpp ñu ngi fi. DG Assane Sylla mu ngi nii suñu directeur yëpp ñu ngi fi, directeur des ressources humaines, directeur financier, directeur des études ñëpp ñu ngi fi, chef de département yëpp ñu ngi fi, ñi yore infrastructure ak ñi yore building bâtiment. ouvrier yi kenn desul ñëpp ñu ngi fi. liggéey yi ñu amoon faneen yëpp dañ ko aj pendant 3 semaines yi jiitu màggal gi ak semaine bi nga xamante ne moo topp ci màggal gi. ndax liggéey bu war balaa màggal gi ñëw dinañ ci taxaw, bu màggal gi weesoo liggéey bu war pour delloo dëkk bi ci cet ga mu wooro dinañ ci taxaw ba bu ñu demee li nga xamante ne mooy li war ci cet ci dëkk bi ñu bàyyi ko ni ko sëriñ bi bëgg. donc loolu sëriñ bi Abdoulaye Sylla nee na li mu def lu mu xeeb la, lu mu xeeb lool la, waaye nee na lu ko yàlla may moomu ci dara, lépp Sëñ Tuubaa ko moom. lépp xalifa bi Sëñ Muntaxa moo ko moom, ndax Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa. nee na jotuñu si Sëñ Tuubaa nag yow cheikh bi Cheikh Abdou Latif Mbacké nee na lépp yaay borom. te rafetlu na lool ni nga xamante ne ni nga téye njabootam, rafetlu na bu baax ni nga téye njabootam, ndax ba ñu ñëwee ba léegi taxaw gi ñu taxaw yombal gi nga ñuy yombalal suñu toogin ci dëkk bi weesu na suñu jort, weesu na suñu jort lool, rafet na lool. te lépp Abdoulaye Sylla yëg na ko, ndax nettali nañ ko ni ñu téye di ñu jàppe ba tax na ouvrier yi fi nekk yëpp ku si nekk la ngay def xool nga koy liggéeyee, cawarte nga koy liggéeyee, bëgg Sëñ Tuubaa nga koy liggéey, amu ci kenn ku ciy tricher. ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal, yal na yàlla dooli dëgëral sàmm la bu baax, di lay yóbbante ci sëriñ bi na ko ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal fan wu gudd. ñi mu jiitee njaboot gi yëpp a kontaan nañ ci. yàlla na ko yàlla dooli dëgëral, yàlla dugal ki yàggal ko ci kanamu njaboot gi. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di sàkku sa ñaan, di sàkku sa ñaan, di sàkku ñaanu sëriñ bi ba yàlla may ko li nga xamante ne mu ngi koy def ba tey mu am yéene, yal na ko yàlla may ba at yii di ñëw bu ci dugalee loo xam keneen dootu gis loo xamante ni dana ci mën a jot ba di ko ci liggéey ci dëkk bi. yal na yàlla may ko loolu, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi la koy ñaan di wax sëñ bi ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Abdoulaye Sylla amul, moo ko wax boppam, nee na lu mu am moomu ko Sëñ Tuubaa ko moom. nee na lu ma am sam moomu ma ko Sëñ Tuubaa ko moom. liggéey bu may liggéey Sëñ Tuubaa lu ma ci am sant naa ko suñu borom, lu ma ci am rek sant naa ko suñu borom, ndax lu ma am moo ko moom. donc ñu ngi la koy dénk, mu ngi lay dénkeen encore seen boppam ngeen dolli jàppale ko si. kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax sa taxawaay, di profité ci occasion bi gërëm sant personnelu Ecotra yëpp. gis nañu seen taxawaay, gis nañu seen pas-pas, gis nañu coono bi leen fekk fii ci dëkk bi ngeen muñ ko ak xol bu sedd, di ci liggéey ak courage ak abnégation. yal na yàlla fay leen. lii la Abdoulaye Sylla bëggoon ci yéen, te mu ngi leen di sant bu baax. na ngeen dolli góorgóorlu. Sëñ Tuubaa loo ko liggéey rek xeeb ko, loo liggéeyal Sëñ Tuubaa na nga ko xeeb. ndax Sëñ Tuubaa bu la fayee di nga xam ne la nga doon def jaroon na ko. Sëñ Tuubaa ku mu fay nga xam ne la nga doon def jaroon na ko. yal na yàlla fayal leen. Sëñ Tuubaa yal na leen fay. kontaan nañu bu baax. journaliste ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax lii ni ko sëñ bi waxee boo ko defee te nit ñi yëguñu ko fu mu war a yegg du fa yegg. te lii nga xamante ne président Abdoulaye Sylla mu ngi koy def fii ci Touba, bu ngeen ci jàppul woon nit ñi duñu ko yëg, te buñ ko yëgul duñu xam ne def lu baax am na solo. ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di jéggalu bu baax, di leen ñaanal yal na yàlla taxaw leen yéen itam toute la presse confondue. kontaan nañu seen bu baax suñ bi ñu dee dénk suñu bopp. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw loolu nga wax am na solo
réalisation yan la ñuy def ci dëkk bi mais ni ma ko waxee ci njëlbéen bi lu ñu fi def rek sëñ bee ñu ko sant Abdoulaye Sylla ba mu ñu yebalee waxuñu bu ngeen demee ngeen def nangam ak nangam ak nangam dañ na bu ngeen demee teg naa lañ ci loxo sëñ lu ko yittewoo rek defal leen yàlla dogal màggalu ren comme màggal yi passé nekk ci digg nawet jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy séentu di ko dund ci période màggal gii yii ponk ñoo ko ŋànk mooy mbedd yu dagg nit mën a tukkee jaar mooy ndox yu taa ba nangu kër yi nit ñi mënatuñu fa dëkk mooy tilim ak xeetu calte yoo xamante ni nekk ni ci dëkk bi war fi indi ay gàllankoor ñi nga xamante ni dañuy ñëw pour màggal si loolu moo tax ak principaux yëpp mooy engins yi ñu indi muy bulle yi di gradeurs yi di compacteurs yi di pelle mécanique yi yëpp dañ ko indi pour defar ay liggéey yi nga xamante ne moo jaar ci yoon yi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe fat ñu defar leen ba ñi nga xamante ne dañuy ñëw di màggal si duñu am jafe-jafe dugg ci dëkk bi génn ci dëkk bi mbedd yi nekk ci biir dëkk bi di assurer circulation bi ñu defar ko ba nit ñi mën a dem ak dikk ci jàmm ak salaam ci nu mu gën a ñoŋee ñu defar ay travaux de terrassement dëkk bi dafa bari foo xamante ni fii am na ay xóot-xóot am na ay jafe-jafe engins yi yëpp terrassé nañu fu nekk quartier boo dem ci Touba Ecotra taxaw na fa fa amoon jafe-jafe indi nañ ko suñu engin defar nañ ko problème bi nga xamante ni nekk na problème bu dëgër di ndox mi bu ngeen doxantoo bu ñu paree di ngeen ko gis bërëb yu bari nekkoon ci ay jafe-jafe ba ay ña fa dëkkoon commencé woon di génn am bërëb yoo xamante ne jàkka yi sax dañ ndox bi daf ko nangu woon yàlla defal nañu ba si suñu taxawaay foofu yëpp liggéey nañ fa liggéey bu mucc ayib ba quartier yooyu yëpp ak bërëb yooyu yëpp ndox ma fa newoon jëlee nañ ko fa mbedd mi sëñ bi wax na leen importance bi mu am ndax ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jóge boori noor muy Louga di Ndar di Daaru Muxti di Kébémer ñëpp fi la ñuy duggee bu dëkk bi xatee yoon bi ñëpp ñu taxaw nii di waxtaan ak yéen mooy axe principal bi nga xamante ni si la ñuy mën a duggee te ay ndox daf ko daggoon ci ñetti bërëb ba oto mënatu fi jaar loolu ba ñu yegsee sëñ bi bu ñu amoon daal li ñu gënal mooy mbedd moomu ngeen defaraat ko ba wote yi bu ñu ñëwee am fu ñu jaar mën a dugg ci dëkk bi ci jàmm ak salaam ndax dëkk bi dana xat ba ñu ñëwee ba léegi li premier ba léegi si la ñuy nekk yàlla defal nañu ci jàmm defal nañ ci tawféex ba mbedd bi ubbi nañ ko bii jógee tali daaro bi dugg nii ci sow ubbi nañ ko bii jógee kaw booru daanu ma dugg ci dëkk bi defar nañ intersection yi ci nekkoon yëpp dindi nañ am na ay poñ yu bëree bëri ci dëkk bi yoo xamante ne bi ndox mi daf ko nangu woon am na foo xamante ne fii dafa amoon géej dindi nañ fa ndox ma rembalé nañ ko ba taalibe yi bu ñu ñëwee daañu fa mën a daal ci jàmm ak salaam université liggéey nañ fa liggéey boo xamante ne bi liggéey bu mucc ayib terrassement yi fa waroon yëpp defar nañ ko ba taalibe yi bu ñu ñëwee incha allah seen toogin dana rafet loolu mooy li nga xamante ne moom la sëñ bi sant woon ñu nekkoon ci di liggéey ñu ngi fi encore ak sëñ bi ba ñun ëllëg la màggal gi fépp foo xamante ne fi am na jafe-jafe ndax asamaan si mu ngi continuer di nawetal ndox mën na amaat ñu jële ko fi bërëb mën na am ay jafe-jafe ñu jële ko fi engins yi dara du fi bouger personnel bi du ñu bouger dinañ taxaw ci loolu ba bu ñu ëllëg la màggal gi ñu taxaw déglu bu màggal gi weesoo ñu dellusiwaat defaraat dëkk bi ba mu lu ci yàqu ñu defaraat ko balaa ñuy delloo suñuy bagage Ndakaaru incha allah. tali bu fi converger rek defar nañ ko ba mën ngaa jël ci mbedd bu la ci neex jàdd te dara du la gàllankoor bërëb sëriñ yu bëri dañu amoon ay jafe-jafe ci remblai lañ fa yóbbu ci ay camion remblai ëpp na 2 téeméeri charge yaa ngi dégg jàkk bi ma doon wax sëñ bi ndox mi nangu woon ko
defar nañ ko remblai nañ ko terrassé nañ ko waaw Daaru Tanzil loolu tubaarkàlla man dem naa fa gis naa na mu meloon mu nekkoon lu yéeme yaa ngi dégg ñu liggéey ko bi ma dellusee sama xol sedd na ci nañ ko liggéey résidence waaw bu Daaru Manaan defar nañ ko ba tubaarkàlla mbedd bi nga xamante ne moo nekk ci gannaaw juma sëñ Béthio bi ndax dafa amoon ay jafe-jafe duñ ceinture nañ ko defaraat ko ba oto yi mën nañu dem nu mu leen neex yaa ngi dégg loolu lépp ay point la yoo xamante ni sëñ bi yittewoon na ko lool pour ñu taxaw si yàlla dimbali nañ si li muy jafe-jafe lépp yàlla mel nañ ci ay ndam loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko ci dolli pour mu gën a leer.